أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين سد لساني نوّر جناني صحف أماني وزد برائي ثبت جناني وسد منطقي وقني لحنا بإعدام ما قد كان وجدانا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy topp ci Mouride 24 seen xarit seen soppe Cheikh Abdoul Ahad Thioune moo fi dellu si tey ci ñaareelu numéro émission bii di laabire jàngkat bi di leen siyaar bu baax waaye laata loolu ñu ngi ñaanal xalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li mu naal yépp mu am ci lu kawe njortam mën a tàmbali mën a àggali te ñu ànd kook moom noonu nii lañuy ñaanalee sëriñ Amdi Moustapha bu sëriñ Modou Mbenda Fall toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall moom it mu yàgg fi loolu te wér ba lépp lu mu sóobu mu am ci lu kawe njottam di ñaanal su jàkkaar teeg ëllëg sëriñ Hamsatu Mbàkke ibnu sëriñ Chouaïbou di ko ñaanal moom it lépp lu mu yéene ci xaside yi mu am ci lu kawe njottam di ñaanal képp koo xam ni bokk nga ci njabootu Cheikhul Khadim njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu képp koo xam ne Cheikhul Khadim moo la defar tey nag seen émission laabire jàngkat bi dalal macha allah jàngkat bu mag koo xam ni mbokki taalibe bi yëpp ràññee nañ ko ci macha allah njàngum yëkkati muy ci kuréel muy ci njàngum kenn doon jàngkat bu mag ñu koy wax Sëriñ Fàllu Ba nekk Majmahun Nurayni bu daara Majmahun Nurayni université Cheikh Anta Diop bu Dakar nekk koo xam ni wax dëgg man day dama ko fonk lool naw ko lool ndax taxawaayam ci njàngum yëkkati nga xam ni dafa jël mag ñi def leen cëslaayam te mag ñi kat képp ku leen def cëslaay amaana doo ko rëccu mukk kon sëñ Fallou ñu ngi lay dalal bu baax ci Mouride 24 ci émission laabire jàngkat bi dañ lay bàyyi rek nga nuyoog mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. waaw maaleykum salaam Cheikh Abdoul Ahad kàddu yi rafet na lool ndax li nga fi wax moom daanaka daa motale noonu la ñu sofee rek ci fi mu daane maanaam di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér ndax ni ma koy waxee rek ñun murit yi moom sunu wérdu mooy ñu ñaan suñ Muntaxa dundam gi doon kéemaan ndax bu fi yàggee lépp dana baax noonu la ñuy ñaan ren comme xalifa général des Baye Fall Sëñ Amdi Mbenda Fall ak mboolem kilifa yëpp di ñaan lii ñuy jublu di xaside ak laabire yi yàlla nañ dugg ci biir laabire gi ndax lépp laabire la ndax yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam ad diinu nasiha diine lépp laabire la kon lii ñu tàmbalee yàlla nañ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ñu am ci tawfiq Serigne Touba te lépp bu sottee ñu ñaanal ci Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di tuub na bu baax waaye Cheikh Abdoul Ahad moom daa baax rek kon xam naa kàddu yi foofu la ñu koy wàccee rek jërëjëf Cheikh Mahamadou Fadal Ba ñu ngi lay joxaat gën gi tedd wàccuwaay macha allah sëñ Fallou xam naa ne tey jotaay bi dana yaatu loolu li ñu war waxtaanee tey mooy diggante njàngum démb ak njàngum tey ndax wax naa ni émission bii di laabire jàngkat bi li ko tax a jóg cible bi mooy ndaw bi nga xam ni yaa ngi soog a tàmbale jàng kooku moo ñu tax a jóg ki nga xam dafa jóg xemmem xaside yi bëgg cee àgg fu sori te xamul fu muy jaar ci taarix xamul fu muy jaar ci baatam ak ci njàng mi ci jëmmi boppam waaye dañuy fàttali tuuti rek ci wàllu historique ci taarix sëñ Fallou laata sëriñ bi di am ñu koy yëkkatil moo ko daa yëkkati boppam loolu siiw na waaye ci yan anam ak nan la ko daa defee ak fan la ko daa defee loolu bëgg nañ nga ñëw ñu sëñ Fallou. macha allah sëñ Abdoul Ahad laaj yi am na solo lool. ndax lii moom dañuy lu ñëpp bëgg.
waaw bu dee ci cëslaay li moom ak taarix bi dañ ciy ñëw tuuti rek ndax lu bari nit ñi xam nañ ko waaye ndax dañ ne moom fàttali moom dana tax nit ki xamaat ndax lii di njàng mu xasida moom ku tedd ki wér na ne moo ko njëkk defal boppam moo njëkk takk ndigam di yëkkati boppam yemul ci sax waaye sikkar bii ñuy wax rek Sëñ Tuubaa daan na ko def mooy laa ilaaha illallaah bi waaw ca Daaru Salaam nga xam ne avant muy jóge foofu di dem boobu jamono jooju sax mbirum kuréel demeewul boobu sikkar lañ daan def genre sikkar laa ilaaha illallaah sëñ bi da leen ci daan dox tur yu bëri ñu koy def di ko def ba ni sëñ bi di nga xam ne musta jug di bind di tàgg yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ba ñu jublu ci kuréel waaye ñoo xam ne njàngum yëkkati moom Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko njëkk a defal boppam ginnaaw ba mu ko defalee boppam nag ca la ci sant sëñ Massamba mu wëral ko ay jànkat ñoo xam ne kuréel moom tëbuñu tëb rek kuréel waaye dafa njëkkee ci ay benn ku mel ne sëñ Buuna Fall ñu mel na nga xam ne ay benn lañ doon jàng rajas mu dem ba suñ mag bi sant liggéey boobu sëñ Massamba dem dajale jànkat yi ñoom sëñ may am na ñoo xam ne sax ca marché ba lañ leen fekk ñoom si Ibrahima Fall booba nga xam ne moom bañ ko wooye rek comme déggee ndigal rek daa gàddaay këram nga xam ne dem na nekk na kër sëñ ba at sëñ bi laaj ko mu doog ñu doo xam ne ndekete moom ba muy jóg dafa bàyyi soxnaam ak i doomam ca la koy doog a leeral pas-pas bu koy woo kon nga xam ne xasida yi moom daa doon lu gënal Sëñ Tuubaa ndax moom moo wax karaamati xatu yàddi sama karaam mooy sama mbindum loxo kon loolu nag dangaa doon lu ko fonk lool yemul ci yëkkati ko waaye daan na bind di gas suul daan na bind di xooj naan kon Sëñ Tuubaa mi bind xasida moom moo njëkk a barkeelu ci xasida daan na wét di ko yëkkati am na ci daaj yoo xam ne sëñ Mayib ci Sëñ Tuubaa la ko déggee kon daal li ci gën a wér daal mooy Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a defal boppam ginnaaw ba mu ciy jógee mu sant sëñ Massamba mu wëral ko ay jànkat ñu bëri sax dañoo jàpp ne sëñ Massamba day jàng waaye nag dañ naan waa kër sëñ Massamba rek la ñuy wax dëgg la mooy ñoom sëñ Ibra Fall bu bak ñoom sëñ Mayib Guèye ñoom ñi ci aju ñëpp ndax liste baa ngi fi ma yor sax mooy fukk wërngal bu njëkk bi ak bu mujj bi mooy ñi daan njëkk a jàngal wërngal bu njëkk bi ak bu mujj bi ñoom bàyyi su ndaw te sëñ may bokkaat ci lépp xam naa bu ñu duggaatee ci biir waxtaan bi dinañ ci gën a ñëw macha allah sëñ Fallou tontu bi am na solo leer na nañ itam waaw ñu mën ci jàngee itam ni maanaam xasida yi di ko yëkkati ca njëlbeen sëriñ bi jëmmam képp moo ko ci doyoon waaw kon nga xam ni loolu jànkat yëpp rawatina ndaw ñi nañu xam ne lii ñuy def di yëkkati xasida ndono li ñu ngi ko jëlee ci Cheikhul Khadim kon yaakaar naa ni ndono li nga jëlee ci Cheikhul Khadim suñu yaakaar teeg ëllëg war nga xam bu baax ni nga koy téye ak ni nga koy jëfandikoo léegi nag sëñ Fallou ginnaaw bi mu ko daa yëkkatee boppam waaw ñu ñëw ci lu gàtt rek ndigal li mu jox sëñ Massamba Mbacke nga xam damay faral di wax naan képp kuy yëkkati xasida ameen nga ko njukkal ameen nga ko pourcentage waaw ndax liggéey bu mag boobu ci xasida yi sëriñ bi moom la ci jox ndigal ngir mu taxawal ko te yaakaar naa ñëw nga ci léegi ko waaye sëñ Fallou gannaaw ba mu defee liggéey bu mag boobu nga xam ni mag ñu bari ci lañ bokk sëñ may géey lim nga ko sànq sëriñ Cheikhu Ndaw ci la bokk sëñ Ousmane Sow ci la bokk waaw ak sëñ Aliou Sylla waaw mu ngi noonu sëñ mu xuj Sylla waaw ma ngoog nga xam ne ñoom ñëpp toll nañ ci fukki góor yàlla waaw sëñ Ibra Fall buuba ñi nga xam moo daa jiite kuréel gi léegi nag sëñ Fall dama bëgg nga ñëw ci ñoom ni nan daan dundee njaareem kër gu mag ak it sëriñ bi kuréel googu lan la ko jaraloon sëñ Fall waaw sëñ Abdoulaye laaj yi daal moom dama ciy bëgg lool ndax dafa nekk lu am solo ndax mbir moom li ma ko waxee rek boo ko xamul doo ci jëriñu maanaam mag ñi niñ daan dundee ci njaareem moom mooy daan yëkkatil Sëñ Tuubaa xasidaam yi waxtu njël mooy 4 heures du matin maanaam ginnaaw ba avant fajar rek wala ginnaaw tàkkusaan wala ginnaaw gee jëm noonu waxtu yooyu daan nañ ko yëkkatil Sëñ Tuubaa xasidaam yi Sëñ Tuubaa daa wax nañu njaareem daan nañ yëkkati xasida ba foo toll da ngay dégg riir mi mu mel ne rek mbottu yi sab waaw ndax njaareem dafa demoon ba xewal yi ba ñu jàng xasida xewal yi dafa bëri woon ba dem nañ ba ko nuyu loxoom sikki lay xeeñ nga xam ne ñoom sax dañoo dem ba ne xanaa ñoom dañoo beew ndax fekk xewal yi xasida fu ñu koy jàng noonu la xewal day bëri koo nuyu rek loxoom sikki lay xeeñ parfum miski lay xeeñ te li ko waral mooy kit yi dañoo dem ba riir mi dafa bëri guddi gee xaaju guddi da ngay dégg xasida di jolli kon loolu Sëñ Abdoulaye dafa nekk lu am solo ñoom seen fonk xasida fi nga koy xamee rek mooy mokkal gi da leen a jaraloon ndax xam nga léegi la am xasida gën a yomb mën nga kaa dem ñu photocopie la ko waaye bu njëkk loolu amatoon benn ngay jël boo ko abalee kenn nga fexe ma joxaat la ko moo tax ñoom dañ daan sonne ci seen bopp ngir mokkal xasida kon jaral gi mu leen jaral mokkal gi ci la bokk loolu tamit ñun dañ cee war a jël la bind boo xam ne mooy mboolem kuy jàng kuréel
mbaa ngay yëkkati war nga même boo mokkul sax di mën xaside ngir masalan boo tiimut ay tiire di mën di jàng kon Cheikh Abdoulaye bu dee ci laaj boobu foofu moom bu dee ni ñu ko doon dundee moom mooy ni ko sëñ bi bëggee rek noonu lañ koy defee bu sëñ bi soxlaa rek ñoom daal ci daa mel ne daal dañoo toog daal di nekk ci xare bi di xaar buñ ne leen privé rek ñu dem dëgg la waaw kon daal xaside ñoom noonu lañ ko nekkee woon di ko jàngal ku tedd ki di ko sellal daanuñ ci dugal am po daanuñ ci dugal am dara waaw moom daal la demee te dafa mel ni sëñ Fallou ngir sof ci sa kàddu yi rek sëriñ bi sax jaraloon na ko jamonoy sedd sax mu jox ndigal sëñ Massamba mu fàggu leen koddaayu seddaay ngir yërëm leen waaw mi ngi noonu nga xam ni itam daan na leen tur ay xéewal yu bare bari nga xam ni fonkoon na leen lool kon li nga wax dafa am solo nga xam ni nekkoon nañ ñoo xam ni jàmbaar lañu ci alxuraan nekkoon nañ ñoo xam ni dañ daa mokkal itam sëriñ bi daf leen bàyyiloo woon xel maxaarijul xuruuf yi mooy tudd xaraf waaw loolu it yow ndaw bi may seetaan bàyyi ci xel kon tey ndax sëñ Fallou saa su ne foofu nañu delloo mbir mi ci ndaw mi ndax ñoom émission bi moo leen ndaw ñi moo leen tax a jóg ndaw ñi moo tax a jóg émission bi kon nga xam ni kon yow miy yëkkati xasida war nga fexe di mokkal sa fer yi ji dëgër war nga mokkal wala li ko sëñ Fallou waxee bu mokkal gi jafe itam nga fekk ko miin lool te loo miin lool bu yàggee nga mokkal ko war nga góorgóorlu ci maxaarijul xuruuf tudd xaraf mag ñi itam daan nañ teewlu goo xam ne bu naan yëkkati daanaka day mel ni ñi ngi ci teewlu goo xam ni maanaam dañuy wéetal suñ borom nag ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xasida yi waaw kon ndaw bàyyi loolu lu am solo la ak sa sëñ Fall am na solo xam naa ne balaa ñuy wéyal waxtaan wi dañ lay bàyyi rek ci diir bu gàtt rek nga barkeelu benn xasida ñu soog a wéyal xasida gi ñu soog a wéyal waxtaan wi insha allah bismillah barke borom ta ñu yëkkati xasida ba jëdoo yeesa bismillah barke borom ta wajjahtu wajhiya za qurbin min allahi بجاي أحمد سوخ إلى الله وجهت وجهي ذا قرب من الله بجاي أحمد سوخ إلى الله الله أكبر مما كنت أفعل ولا أخشى ولا أرجو سوى الله ذكري وسكري ورضواني ومحمدتي بالقلب والجسم والأقلام لله كل لو جل في سر وفي علن ولا أسأل خيرنا في الله رباني النافع الوهاب وأشكره ما دمت عيا بقول الحمد لله وخاني الدر تكريما ووجالي نفا بلا سبب فشكر لله الله أكبر من حقدي ومن عملي ومن مقالي فكل سار لله الله أكبر مما كنت أطلب ومن أطلب كون العبد لله لا وجاد الذي قد زانوا خدم مع البقاء وخير الله لله لو البرايا لو أفعال ولو ما اختار في أبد فالأمر لله macha allah jërëjëf mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yi topp émission Laabire jàngkat yi jërëjëf sëñ Fallou ci xasida yu neex yi nga xam ni moom nga bégalee mbokki taalibe yi macha allah di kontaan lool ci teewaay bi macha allah xam naa sax ci njeexantalu émission bi waaw dinañ ñëw ci kàddu gi ci baat bi ngir nga dolli mbokki jàngkat yëpp rawatina ndaw ñi waaw nan nga fexe macha allah ba moomee nii sa baat macha allah ba kàddu gi leer lool am fasaaxa macha allah léegi nag sëñ Fallou dañuy ñëw itam ci poñ bu am solo
nga xam ne tey dëgg-dëgg émission bi looloo ko tax a jóg dëgg la muy diggante njàngu démb ak njàngu tey jàngul tey lan mooy wuute yi ci am. waaw sëñ Abdoulaye loolu moom mooy man mën naa ne sax boo doon campagne man loolu laay campagne ndeysaan ngir loolu dafa nekk mbir moo xam ne ku koy def man jàpp naa ne yaa ngi koy defal sëñ Muntaxa yaa ngi koy defal sëñ Moustapha Sall mi nga xam ne ci léppam xasida la yaa ngi koy defal mboolem ku bëgg lu baax ndax jot na ñu xam taarix jot ñu xam njàngum xasida démb ni ñu ko doon def ak tey li ma ci ñëw mooy maanaam njàngum démb ak tey wute gi neex naa xam mooy démb ña ko doon def lenn am na loo am loo xam ne moom ak jagle ba pare mooy sëñ bi leen ko daan teewlu boppam ndax sëñ Masamba ba sëñ Modou Moussa ñëw seeti ko këram ne ko man daal li ma yéem mooy man saa yu ma ñëwee sa kër gi daal damay daanu leer te man saa yu ma demee sama kër delluwaat sama kër sama njàng kër ma boobu sëñ Seex Faal Xadaa ba lay wax njàng aw ma mu ne man njàng ma du ma daaneel te saa yu ma ñëwee fii rek tàggale ko sama sago sëñ Masamba ne ko loolu de li ko waral mooy nopp yi ko daan déglu la mooy ku tedd gi moom moo ko daan déglu moo tax ku koy déglu rek noonu lay mën a mel ci mooy njàngum waa kër si Masamba nga xam ne xista bu wér la ne Ibra Fall booba daan nañu ko ne ko demal taxaw ci kees sàngam mu taxaw kees sàngam am riir mooy jógee ci kaw asamaan riir ma bu ko déggee ba mu jeex riir moom mu dégg mooy air yi ñuy jàng muy air waa kër si Masamba nga xam ne ci misaal def nañ ko taqale ñu tuddee ko daaju njaareem daaju jolof daaju Touba nga xam ne ñett yooyu après danaa ci ñoom waaye njàngum démb ak njàngum tey li leen wutale mooy damay njëkk a wax mooy sëñ bi ginnaaw baat bu neex beeg lépp dañoo xool araf yi xool lépp léegi nag ak jëmmi sellal gi boo xoolee démb dañoo bàyyi woon xel ci sellal gi ak fexe di bàyyi xel ci jàngate yàlla tax bu dee tey nag dañoo gën a jiital neexaay baat waaye jiitaluñu wér gi nga xam ne tey am naar bu toogoon bëgg a jàng xasida wala mu mën ko li ma ci joxe misaal rek mooy tey ci yaakaar def dafa am ay maanaam ci loolu boo jàngut maxaare doo xam comme nga ne yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban mim googu ci kaw ñu bëri bu ñu jàng dañu ko jàng léegi yooyu tey masalan boo ko jàngee maanaam mu wér ndax soxna may Daaru Salaam la nekk doomi si Abdou Khadar damaa demoon di ko jàngal sindi di jàng inni sa'altuka qalban qasiyan mutawadi'an wa ilman kashiran nafiyallahu wa tawbatan qubilat magminatin rufihat masawjatin saluhat bidini yàlla nga xam ne dama doon taxaw ci araf yooyu mu ne ma wér na ni ko Sëñ Tuubaa bindee noonu dañ ko jàngi kon ñoom kilifa yi ñoom wér gi lañ bëgg a déglu ak ni ko Sëñ Tuubaa bëggee léegi ñin bu dee ci jamono ji li tax ñu war a bàyyi xel njàngum démb mag ñi nag maanaam àgg fañ àgg dana yomb la nga koy wax waaye dana jafe ndax ñoom dañ ko doon def te yàlla rek tax ndax Abdou Khadir Jilaan daan na ko wax ndax démb ak tey li tax mu wute mooy loolu ba ma ko déggee laa ci bàyyi xel mooy ñoom bu ñu daan jàng sax ci kuréel nii kenn laa gis mu koy def sëñ Moussa Sall ku dem këram du la nangoo jox ay xewal ci biir kuréel gi li ko waral mooy day barkeelu ci saa yoo toogee di jàng kuréel malaaka muqarrabu ni dañu wàcc indi ay kaasu leer ku ñu fekk ngay naan dañ naan ah comme yow bëggoo suñ kaasu leer dañ lay tëb barke borom tax moo tax sëñ Moussa Sall kuréel waaw wallahi malaaka muqarrabu dañuy wàcc yor kaasu leer buñ la fekkee naanoo ñu jox la ci kaasu leer nga jël naan kuñ fekk nga naan ñu ne ah kii xam naa bëggul ci kaasu leer kon sëñ Fallou su ma déggee kon ñuy néewal ñii naan ci kuréel ak lekk nañ ko bàyyi ndax prestation yàggul méttiwul ku mën maanaam bala ngaa pressé nga lekk li ngay lekk loolu suñu Moussa Sall da ciy insister sax macha allah barki borom tax nga xam ne loolu ñun jànkat yi war nañ nga xam ne bu ñu xasee ba toog malaakal moo xarab ba nga commencé inna laa ma axawat rek ñoom wàcc na ñoom ñuy leeral itam ñu koy ziar baax sëñ Moustapha Sall moom it ko am taxawaay bu am solo la taxawaay la ci yëkkati xasida ndax da ci am cër ndax ni ma ko waxee ba sëñ Abdoulaye toogee xilaafa dafa woo sëñ Moustapha Sall ne ko yow de damaa bëgg nga liggéeyal ma ci xasida mooy mboolem ko daan jàngal Serigne Touba rek nga wëral ma enrichel ma moo tax bandi yi ginnaaw yàlla buñ ci jotee sëñ Moustapha Sall ne moo jox bandi yi ngay gis yëpp ba ci maayib suñ may bëgg ak leneen ba ci daaji jolof daaj bi gën a tumuranke jamono yi nga xam ne doo dégg kuréel koy jàng sëñ Moustapha Sall da ngay dem moo xam ne nii lañ koy jàng mooy sëñ Touba ba mu nekkee jolof daaj bu ñu naan daaj jolof xam naa ñu bëri sax luñu ko faral jàng mooy neman nabi yo rasul neman la seye jada bisul lana biraya bi jamin
sikri wala xaami nga xam ne léegi band boobu daa tas ba daara yi boo demee sax siñ Cheikh Saliou dongo yi loolu lañ koy jàng macha allah nga xam ne nee na jàng sëñ Moussa Saliou nee na jàng warta gaaw bu gaawee rek da ngaa war a mel ne ku toog ci jawaan di ko déglu dëgg la dafa war a joow ndax sëñ Tuubaa ca njaareem dëgg la foofu sax ba nga fa ñëwee ma kaa fàtte mooy mag ñi buñ ko daan jàngal àgg na ci teewlu sëñ Tuubaa mooy picc yi rek ngay dégg ñu sab sëñ Tuubaa loolu moo ko yóbbu aal boo xam ne teewlu gu ëpp gi moo ko yóbbu aalu ba mu génn ci kër gi dox daane ana ko wax lii ana ko wax lii sëñ may ba ngi nettali ci bandi ba mu naan ba sëñ Tuubaa ba mu daanu jël parfum miski di leen ko sotti daa sotti ubbi seen mbubb di leen ko sotti ba seeni deru biir dafa tooy xep sëñ bi ba mu paree ci parfum bi la dugg ci biir àll ji di daw daan ana ko wax li dem nga xam ne mag ñi sax sëñ Massamba àgg na ci li tax jàngum tay ji war a xam loolu troisième daaj ñu bëri xam nga dañ koy jàng mais duñ xam yille yi li tax gars yi dem ba côté kitaabu rabbiyal kitaab di ko fa jàng comme kitaabu rabbiyal kitaab binnaasi zalikal kitaab bi osim tumil nitab wajali ba tisaxami wax nañ ne daaj boobu buñ ko daan jàng ci kanam sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa day soppeeku moo tax sëñ Massamba sax day yable ci Ibrahima bu ne ko gaawal nga soppiwaat njàng mi ndax ku tedd gi moo ngi yëngu moo tax fii ne gis bi da ngay gis nga dañuy dem ba ca à la fin ba doo ko jàng sëñ Moustapha Salim mii rek daaj boobu ku koy jàng ku nekk ci kanam daan la pus ma day tàggari koo soxam ndax daaj boobu moo daan daaleen sëñ Tuubaa nga xam ne daaj boobu daaj bu yombal xel la bu ñu ko jàngee dañ ko war a jàngee ni ko sëñ may indee ca salli wa sallim sarmadaaj ci original 118 bi léegi ñi jàng njàngum tey war nañoo jëlaat référence boobu ndax ñun bu dee ñun ni ñu koy jàngee dañoo gën a topp Baye Mbaye Niang ba mu ëpp ndax moom mooy jàngkat Sëñ Abdoulaye da ngay gis sax buy jàng Sëñ Abdoulaye nekk ci ginnaaw di naan eskay mooy jàngi ayatu ta amada la tata na moom mooy def dóor yi waaye bu dee sëñ mee ak njàng moom waaw naan ayatu ta amada la tata na hasar madab wanan qawasawilu an xaati bil xalami nga xam ne loolu tey jii xeetu njàng yooyu dafa tumuraanke Sëñ Abdou Lahad ba nga xam ne jàpp nañu sax léegi ku koy jàng jamono da laa raw fekk ni dañoo war a jëlaat loolu ndax Abdou Khadre daan na wax ne ci systématisé yi ñuy def waaw daan na ko daan ne li tax ñu mot ka war a bàyyi mu ne daan na junj li dafa mel daa gisoon ci wàllu baatin ne ndaw ñii di ñëw dana ci am kuréel goo xam ne ñoom danañ jël mag ñi di leen topp te gis nga dañoo dem ba ci jëmmi jamono rek am ndaw ñoo xam dañoo mel na ku yeewu di jël original ni ko mag mi jànge ñu koy jàng loolu bu njëkk ba dañ daan systématiser di jindi systématiser bi ne ba nga xam ne moom la rey ab njàng mooy dafa lay bëgg loolu yomb mooy yow dootoo defat effort ndax fi ne leen xaada rafana madatu salaatu liñ ci systématiser booy déglu original da nga naan mais kon gars yi lépp lañ jindi ndax katabtu wa inni sa ñu dañaan katabtu wa inni sakirun waaye sëñ me da nga dem katabtu wa inni sakirun la susastika nga xam ne ci kaw la jàng nga dem rafana gars yi dañoo jindi ba seen xol sedd nga dem salaatun rahimun lam nga dem madaxtu nabil noonu lañ ko jàppee léegi nag loolu yow mi tey yow nga xam ne tey ngay doog a jàng daa jar nga jël band yooyu di ko déglu ngir am ci barke boobu ndax ñoom déglu gi nga leen déglu di leen répété barke bi da lay topp dëgg la te njàngum tey ji li ñu war a def mooy buñ bëggee dem nañ ko jàppee jaamu yàlla ndax jàng kuréel tant que jàppee woo ko julli doo ci mën a jariñ li nga ci war a jariñ dëgg da ngaa xam nga julli boo xasee ba ne allahu akbar kenn du la woo téléphone nga jël doo fi nekk di gestoog doo fi nekk di juti maanaam boo xasee ba toog ci kuréel da nga war a mel ne gaynde loolu nag ñiy jàng tey ak démb loolu démb da ngay fanaaw mooy ci nitu tasawuf mooy da ngay mel ne ku fi nekkutu fanaaw gi mooy dalay yóbbee ci yow yaa ngi toog di jàng mbooloo mi wér la mais gisoo mbooloo mi daa mel ne ay malaaka nga toog di jàng ndax loolu dal na mag ñi ci bañu jàng mimie alxal min ne fi zal yomi xat zalima bañ koy jàng li lay wan ne ñun dañoo war a sant yàlla Sëñ Abdou Lahad mooy ñun xasida ñun lañ ko jàngaloo mag ñi dañu jàng mimie ca tindo di am benn naar bu ñëw daan mag ñi woo ko ne ko pour mu dugg ci njàng bi loolu Sëñ Moussa Sali moo ko nettali nee na Sëñ Soye moo leen ko nettali ak guddi naar bi ne leen man de sama xol daa woyof bu su ma duggee ci njàngum kuréel mi du ma ko fekk ñu forcé ko ba mu toog jàng ñuy jàng ba àgg ci aslamtu kullilahu di jàng basit boobu di joob naar bi daa jékki-jékki rek
yooxu daan ne daal di wàcc liggéey ci biir kuréel gi léegi nag loolu la ci la sëñ bi xamee ne kon ñekket ñin lañ xaroon ngir ñuy jàng xasida yi dëgg la comme naar bi attunu ko ngir jàng ko ñin toog nañ mën nañoo jàng miraad yi mën ngaa jàng miimee mën ngaa jàng fukki gëstu yow doo dara du la daal naar bi moom daa toog rek àgg ci aslamti wàcc liggéey ci kuréel gi jërëjëf kon loolu sëñ Abdoulaye jar na ñin tey ak fi may tëjee rek ci démb ak tey bu ñu tey rëccee kii mën nañ kaa teg suñu kanam muy Abdou Khadir Jilani damay nettali benn anecdote bu yéeme rek ànd suñu borom dolli waaw dolli yërmande ku yéeme nga noonu koo xam ne ñun génération bu ñu ñëwee rëccee sax moom mënuñoo rëcc dëgg la maanaam moom ci fonk kàddoom xam nga ñun léegi dañu fa woyofal kàddu da nga naan diw maa ngi ñëw sax fekk ne sax maa ngi ñëw ba mooy du ma ñëw am nañu ko yëgal benn programme comme nee na leen maa ngi ñëw rek kàddoom jiit na ko ba muy ñëw kii butéel bi ñu ko sampal perfusion da ngaa indaale mu ñëw ci répétition ñu ne ko waaye yow mënu mën a toog mu ne comme sama kàddu xoolal kooku butéel bi ñu ko sampal ngir dafa taw da moom la indaale ci répétition bi ne leen damaa waxoon sama kàddu daan nañ ko fekk ci ay cant waaw nga xam ne bâche beeg chaise yi rek a fay dek ak moom muy jàng rek loolu nga xam ne daf ko daan yëkkati ngir jëmmi sëriñ ngir jëmmi suñu taat nit ki tànk àggoot yi mbooloo mi wër la ak yow képp ngay jàng te it mës na ziyaari sëñ Saliou Mbacké waaw sëñ Saliou soppeeku daane ko ne ko sa ñàng daf may fàttali ñàngu mag wallaahi sa ñàng daf may fàttali ñàng mag ndax li ko waral moom te bu tëb am ko da doon xencu mag dëgg la day ñëw di leen xencu man li ma booleeg moom dafa am ku ñaan Gumba Amar koo xam ne ñoo jëlloo kër fële ca Mbacké moo ne ma sëñ Fallou li ma lay digal mooy ginnaaw mag ñi jàllee toppal Abdou Khadir mii ba ma ko waxee ma topp ko waaye rëccu ma ko ndax moom ku ko topp ndeke da lay yóbbaat ca mag ñi moom ab escalier bu lay yóbbul moom boo xoolee ay daaj sëñ Moussa Kébé lay jàng di jël mag ñi di leen roy 118 bii leeralaat na ko di dugg ci mag ñi kooku tarbiyee na leen ba wan ne sax moom ñëpp dañoo war a delluwaat ci cosaan kon ñin tey jii sëñ Abdoulaye buñ bëggee mucc buñ bëggee doon ay jànkat wax dëgg yàlla war nañoo royaat ca mag ña nañ ko daan defee te yàlla rek tax daan nañ dem ci laxasaay ci ab àll bu sori di ko fa jàng mais ñin jamono ji pour buñ la tegul sono yow doo jàng kon daal loolu laa ci ñëw boo ci amaatee yenn question macha allah sëñ Fallou yaakaar naa ne moom mbokki taalibe yi topp yëpp jotaay bi bëgg nañu ndax man li tax may sawar di la di daqoog yow maanaam gëstukat la macha allah kon yan na suñu borom gën a dëgëral taxawaay bi macha allah te it maanaam lu lay leeral day ànd ak démonstration ci wàllu daaj bi te loolu xeetu xam-xam la xam-xam bu ànd ak démonstration maanaam dafa am solo lool macha allah sëñ Fallou bëgg nañ lool kon ñu jàngee ci nii yow mi nga xam ne ndaw nga di yëkkati xasida ndax ndaw ñee ñu tax a jóg bu ñu fàttaloo sëñ Fallou kon na nga xam ne mag ñi bañ naan jàng dañ ko naan jàng rek ngir jëmmi sëriñ daan ko teewlu waaye it daan njàng mu wér kon damay faral di wax naan njàng mën naa neex te du wér njàng lii tax muy wér mooy pas-pas bu sell yéena ju sell ak maxaarijul xuruf bu leer loolooy tax mu wér kon ndaw ñi nañ góorgóorlu ci njàng mu wér bu baax a baax sànq nag sëñ Fallou dama dégg ci say kàddu nga tudd sëñ Mayib Gueye sëñ Mayib wax dëgg yàlla kenn mënul tudd njàngum yëkkati te tuddoo ko ndax moom dafa teel a dugg ci loxo sëriñ bi ci ñaari minute rek nga defal ñu benn résumé ci ni mu ñëw ci sëriñ bi ak ni fi ko sëriñ bi tegoo waaw sëñ Mayib moom dundam gi daa neex waxtaan ndax moom xam nga li gën a neex mooy dañ kaa joxe addee sëñ Tuubaa ñu bëri sax dañ naan waa sëñ Mayib turam dëgg la ma leen Habibu la tudd waaw moom sëñ Habibu la tudd bàyyam moo ko jël sëñ Tuubaa ne ko am moo ngi nii ay yaxam ak lépp a ngi nii jox nañ ne ko addee sëñ Tuubaa ba muy jógee gànnaar indaale ko nga xam ne moom dañ kaa jox addee sëñ Tuubaa sëñ Mayib nag li tax mu ràññee ko mooy lim doon ndaw ñu jox ko addee sëñ Tuubaa mun soobu ci nag moom nekk ci ne du ci deñ bokk na ci moyen bii mu jàng ci sëñ Mayib li ma wax ne ñi ndaw ñi war nañoo roy ci loolu mooy bismillahi yan molohay bila maanaye walante hay nga xam ne suñu cooro ko rek comme koy jàng ci tawat la ko fekk ma ne kon moom mu féebaru doon jàng mi ni muy mel fi ne kuy dem ci sëñ Moussa Sall sax di ko jàng dala ci yokkal ay samp ndax dane ba koy sëñ Mayib bi jàng magee woon na moo tax samp yi wàññi na ko moo tax sëñ Moussa Sall da cee yokk sa ay samp yu bëri kon maanaam moom war nañ cee jàngee ne moom xoolal moom at ni mu toll ak ba muy jàngaloo dafa feebar ñun ku ci soñ nga ne dootoo jàngati te ba pare moom jeexoon na ci xaside ba pare lenn rek doy na ci Sëñ Abdou ci tagg rek mooy suñ Tuubaa bu ñëwee rek xam ne yow yaa ngi ci njàng mi anam ni may xamee Mayib ba ngi ci jàng rek mooy diw ni muy yettee araf yi moom leeraloon naa ko ci émission bi nga xam ne mooy moom lu taxaw mu taxaw muhammadu xayru may yamsi ala qadamin muhammadun xayru man lillahi xal sajada day yem ci dagg luñ xëcc mu xëcc luñ taxaw lu taxaw
kon kooku tamit kuy doog a kuréel moom day mel ne rek mooy ci Faatiha ci yow faaw nga njëkkaa jël ndax mu mën a wulli sa baat dimbali la kon ci comme daa xaw gàtt duñ ci mën a wax loolu waaye loolu lañ ci mën a sàndeegum ci ay waaw macha allah sëñ Fall loolu day am na solo lool kon mu mel nii kon barke wàcc di sëñ miib ndax li mu teel a dugg ci sëriñ bi ni nga ko leeral dafa am solo bàyyam dafa ni sëriñ bi samay at sori na amatuma kàttanu liggéey te bokk na ci doom yi ba gën a bëgg kon jox naa la ko addiya teeg ëllëg kon nga xam ni lu daw yaram la moom it sëriñ bi fonkoon ko lool soppoon ak ñàngam ba jaral ko ba mu jaral ko mu jël ko dégg ko sëñ daam mu nekk ak moom daara alimu xabiir ndaam mu koy settantal maxaarij ju xuruuf waaw wax nañ ni sax suñuy nopp Cheikh Mouhamadou Moutada Mbacke bi mu feeñee jamono ndaam sëñ May moo jësi tur moo jësi tur bi kon nga xam ni yow ndaw mi lii da nga ko war a xam da nga ko war a xam ngir waaw nga xam ni mbir boo ci sooboo rek da ngay fexe xam taarix bi fexe xam fi ngay teg sa tànk laata sax mbiru baat di ñëw am na fu mu jaar ak sëñ Saliou sëñ May moom moom nee naa daa mel daa rafal ñëpp sëñ Saliou ci jamonom ba muy nettal naan cere ji leen sëñ Saliou joxoon moom ñoom ci mag ñi seen barkeelu àgg na ci maanaam bu leen sëñ mosoon jox dara wala dara sax yax yi buñu paree duñu ko sànni dañ koy takk téere ñun nag gëmuñ sax léegi barkeelu dëgg la sëñ Moustapha Saliou bi nga xam ne sëtu Sëñ Tuubaa la ba tey moo ngi barkeelu ci koo xam ne du sëtu Sëñ Tuubaa muy Sëñ Cissé ndax nee na garab gi dama ci barkeelu ndax Allah Cissé fii la daan wéeru di jàng man fii laa koy bàyyi barke borom ta te bu ko neexoon ne man sëtu Sëñ Tuubaa la kon lu may barkeelu ci kii moo ngi ñu jàngal kon Sëñ May moom ci gàttal moom daa raafal kilifa yu baax yëpp daal di jël seen barke ba pare nag moom Sëñ Ibra Fall boobu la wax fii nii lii mu jàng ni yëpp Ibra Fall boobu moo ko jàng mais da ngaa bëggoon comme amuñu kuréel gi moom mu des fi mu jàng ko par benn ngir bu ñu koy royaat dëgg la bu wér ndeysaan am na solo xoolal bi muy jësi turu Cheikh Mouhamadou Moutada Mbacke daanaka sëriñ jàngal sëriñ bi daanaka sëriñ bi yëkkati jaaru xaqiqaam jox ko yëkkati jaaru xaqiqa jox ko mi ngi ci sëñ Cheikh Gueye Mayib tey waaw nee na réer na ko ay yoon ñu ngi ziar baax sëñ Cheikh di ko ziar bu baax di ko jox wàccu waayam ndeysaan ci kaw noonu ñu ngi ziar bu baax sëñ Lamp Gueye nga xam ne moom it jàmbaar la ci ñàngum mag ñi sëñ Fall wax dëgg yàlla jotaay bi am na solo lool kon yow ndaw mi may seetaan na nga xam ni njàngum xasida du lu yomb ndax ni nga ko waxee sànq jàngkatu xasida gaynde nga war a doon maanaam tawat wu sori moo war a tax nga bañ koo yëkkati tawat wu sori nga xam ne say cër lompoñ na waaye am na xeetu tawat yoo xam ni amaana warula gaar di nga yëkkati xasida yi ndax xasida yi li ci ëpp kat baatin la donte saayir si sax am na ci solo waaye li may faral di wax daan xasida yi day neex ba yowmal xasiri waaye nag kon war nañ xoolaat liñ am war nañ téewaat liñ am muy xasida Cheikhul Khadim bi nga xam dañoo am tawféex ñu koy yëkkati ndax wax na ni ñu koy yëkkati maa leen tànn sama bopp kon war nañ ko gën a waggar sëñ Fallou léegi nag sëñ Fallou laata ñuy jàll ci beneen poñ bi dañ lay bàyyi tuuti rek nga barkeluwaat incha allah ci daaju sëñ Alxaaji Cissé nga xam ne moom it macha allah jekku nga ko lool waaw macha allah dañ lay bàyyi rek nga bégalaat mbokki taalibe yi bismillah barki borom tool qalbi loo fita bil jismi takraru li annahu lil huda wa nuri jarraru qalbi loo fita bil jismi takraru li annahu lil huda wa nuri jarraru ya'lamu jismi yada ban fil julusi bila ilmin wala amalin wa nafsu kharraru ma zala li khayr wa yasbu وخرر يلوم وهو في خير وفي كفال بإذن ربي والمعبوس مبرر قد جسمي عن ملك
بتسويف وإسرار فاليوم وجدت وجهي تائبا أبدا لله توبة من عدنا خفار غفرني اغفر ذنوبي وفكا كبالي بمن علي لترك زوره حار بما يقدمني في زور روضتي بيتاني بالقول من بالغرب عمار سرمات طيب وائل سادتك دار عالم دونه سال وأوهار لا ينانك دل زيارتي إن المحب لمن يوى سوار jërëjëf sëñ Fallou Ba macha allah ñaa ngi mi neex na loolu te wér waaw te sëñ Alaaji Si bokk na ci daaj yi nga xam ne ñoo gën a jafee jekku waaw lii rek day wane li ma doon wax sànq waaw jàmbaar ga loolu ci mag ñi macha allah na mag ñi kenn mënu leen a peek waaye da nga ciy doon jàmbaar rek waaw dañ ciy am taxawaay am ci pas-pas macha allah léegi nag sëñ Fallou xam naa ni sax émission bi li tax ñu yëkkati jotaay bi bareetul li ñu tey yëkkati jotaay bi bareetul waaye dañuy ñëw ci poñ bu am solo sëñ Fallou muy melokaanu jàngkat sëñ Fallou kuy yëkkati xasida yi nekk ndaw xemmem xasida yi bëgg koo yëkkati am yéen a yëkkati ko wan melokaan nga war a am masha allah laaj nga laaj bu am solo boo xam ne benn ci Jawharu Nafis da koy firi ndax Sëñ Tuubaa ba ma wax ci Jawharu Nafis daal ne araam na ci mukallaf muy dugg ci mbir te xamul atte ba léegi loolu nag dafa valable ci lépp ci néegu sëy ci lépp looy def balaa nga koy songu rek balaa ngaa jàpp balaa ngaa julli balaa ngaa jàng xaside neex na la dégg nga ko bul tëb jàng ko laajal nan lañ ko daan defee loolu la Sëñ Tuubaa jul wax daal ne ci maanaam araam na ci mukallaf la wax nga songu am mbir rek nee na boo ko defee te def te yëgloo gàcce la lay indil kon ab jàngkatu xaside ni mu war a mel mooy ni mag ñi meloon mooy ab jàngkatu xasida mooy ni ab jullit war a mel noonu nga war a mel da ngaa war a sàmm say cër da ngaa war a fegu da ngaa war a doon koo xam ne duñ la dégg ci caaxaan duñ la fa gis te da ngaa war a doon royukaay te nit ki bu fekkee am na loo xam ne boo ko defee ñëpp roy la ci te ñi la ci roy ay ndaw la ñuy doon yàqule loolu dañ la koy lay ëllëg kon yow mi jàng xasida nga xam ne moomatoo sa bopp ba nga demee bay toog di yëkkati xasida xamal ne Sëñ Tuubaa la tànn ca fam la tànne kon yow xamal ne li nga yor ndëndu buur la kenn du ko tëggal baadool nekkul nag fu la neex ngay jàng xasida kon ab jàngkatu xasida war ngaa mel noo xam ne ku la gis gaynde la war a gis ba kenn du yabee kenn du jaare coow ba yeb xasida waaye nit ki lu ñu yab rek ci nit ki lañ ko jaaree xam nga loolu dem na ci suñu comportement àgg na ci ba di woyefal mbir di ko woyefal ba da ngay toog ci kuréel di jàng maanaam façon jute gu nekk da nga ko def te loolu sax bokkul ci comportement maanaam gis nga nit ki boo toogee bay kuréel mel na kuy julli yow sa bët nay xool dolli yi nga tiim ak waroo xam ne sax ñi la wër waroo xam ne te ku dugg si waroo koo xam man yàlla xam ne dal na ma damay toog ci kuréel sëñ Abdoulaye nit daanu ci kuréel yi après ci lañ ne ma kii daan woon ci kuréel maanaam concentration bu dañ fa baax ci jànkat maanaam nga toog concentré di teewlu te lenn tamit baax na balaa ngaa commencé nga wax bayit bi ci jaalibatul maraaxib ilayka tubtu tawbatan nasuha wajal lisaani fii ridaa fasiha suñ borom mën naa ubbi sa làmmi mu fecce ko ba pare nga wax sa xel ne yàlla lépp luy ngistal wala luy wane wala pëgër yàlla na denc ci man balaa maa kuréel ndax iblis képp ku dem di songu lu baax surtout xaside yi day taxaw ndax sa njaareem li may wax ni jànkatu xasida li tax ñu war ko bàyyi li tax ñu man loolu ba ma ko déggee damaa tiit Sëñ Abdu Lahat Iblis dafa wax Sëñ Tuubaa ne ko yow ni nga ma sonalee waaye fa la yàlla maye fa la ma maye te xam naa li nga jóge fi waaye say man yàq gi fa ma ko njëkk commencé Iblis ma wax de daal ne ko ci xasida yi laa koy commencé Sëriñ Tuubaa kon daal di alerte daal ne ko Iblis nee na yàq gi ci xasida laa koy commencé te Iblis daane ko ni ma koy def mooy fu ñuy jànge nit ñi di foo di ree kenn du teewlu sa xasida te Sëñ Tuubaa buñ xoolee xasida mi la gën a fonk te léegi xoola dañ koy jàng bërëb bu nekk xasida yow mi kuréel
amal ful la ju doy ne booy jàng sax coow li bëri ñaanal man dama koy def ñuy jàng kuréel ñuy jàng coow li bëri damay taxaw ndax Sëñ Abdou Hakim laa dégg mu wax ne fu ñu jàng xasida nga fay bërëxal ay wax malaaka yi dañ lay bërëxal biir safara te loolu suñu taam moo ko waxoon sëñ Massamba ne ko moytu leen bu ñu jàng sama xasida ngeen ci bërëxal dañu kuréel sax nga gis koo xam ne day nekk di wax wala boo nee bu fekkee mën ta nga génne foofu ba sori ndax day mel ne ci atte ñuy tëral xam-xam wala ñuy nodd ndax bu ñuy nodd ngay wax day yàggal sukuraat kon ñin ñiy jàng xasida balaa ñoo xam dayoo ñu jàngay coow daa nga xamagul fi ne yàlla ñi ko xam dëgg dañ kaa ragal waaye boo xamul yàlla mooy war a ngay def waaye xasida yi kon sëñ Fallou su ma la déggee kon waggar gi ñu ko war waggar day wane ni kon xasida yi jaamu yàlla la jaamu yàlla gurée la ndax xasida li la wan ne jaamu yàlla sëñ Abdoulaye benn bayit masalan yow nga man comme man yotti ma roso faqat atallah mooy xasida mi daal di nga xam ne suñu tuwi day jël aaya rek ci alxuraan tëgg maanaam benn bayit ngay mokkal nga toll sukuraat bayit boobu dafay soppali ko jëmm ba moo lay dimbale ba tiitam lee doo ko am loolu la koy may sellal gi te la bayit boobu du la bàyyi ba biir bàmmeel bayit boobu du la bàyyi ndax na ma ko waxoon jës ba mu maay mu xaddimat sëñ bi dana ñetti façon naaru góor yoo xam ne ku koy yéeg te wàccu ko yaa ngi moom ba biir àjjana mokkal gi tamit li tax tamit ñu warkat yi ko def mooy sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana daa toog rek xalaat taraayu bàmmeel tiit lool daan ciy laaj ak tontu bi sëñ Tuubaa na la mu wax rek la sëñ Tuubaa dégg sëñ Tuubaa wolu ko ne ko sëñ Mouhamadou Lamine kaay ne ko am xasida gi boo ko mokkalee mooy sa tontu ci biir bàmmeel man ba ma ko dégg laa de mokkale léegi nit ki da ngaa war a xër ci loolu mooy minallaahi mahfuus mooy minni liman lawal wujuud wal xidam hamdun wa sukrun wa taqabbal al xidam nga xam ne sëñ Tuubaa dim ciy wax dafa yéen xasida googu nga mokkal ko mooy sa tontu ci biir bàmmeel léegi ñin xasida li tax ma ne xamuñu dayo mooy bis bu ñu xamoon li ci sëñ Tuubaa di wax ak li mu ci fàggul ñin ñu koy jàng kon fooye gi ñu koy fooye dafa metti trop ndax yenn saa sa xol dana jeex nga gis ab artiste génn nga gis ay jànkoon xasida dar ko yow sa xol di jeex beneen bi nga xam ne gën na maa metti ci suñu comportement ak léegi li tax xamuñu fi ñu teg suñu tànk mooy te bu ñu xamul taarix xam nga tudd nañ ñi doon jàngal suñu Tuubaa waaye nañ xam ne suñu Tuubaa amoon na waa Barsàq mooy soxna mi waa Barsàq lañ leen di wax xam nga ku ñu dem ba lay wooye waa Barsàq koo xam nga kooku yéemi dëgg la te njaareem la leen daan tëj ne leen boo leen dee ba déggutoo leen sama kàddu ngeen doog a yëkkati xasida te bu ci benn góor yàlla traverse noonu da leen fay ndax ba ñuy defar jumaa njaareem ba soxna ñëw dañoo bëgg a barkeelu ci jumaa ji dañ leen ci sart doo leen gisante góor yi ne ku ci gisante góor moom mooy yeewi naa la dëgg la soxna yi dañ leen sëñ bi ku tedd ki dañ leen daal di sëg ci néeg daal di nag ne leen boo leen demee ba déggutoo sama jéego ngeen doog a yëkkati xasida léegi fi ne tey da ngay ñëw ab ndaw man damay tey ñu bëri dama leen di woo naan la diw bul encouragé soxna suy kuréel mais dañ lay tontu yoo xam ne da ngay xam ne ñàkk xam waaye da nga ko doon laabiri ndax man xam naa li ci nekk yëkkati ne suñ tuwaa lu mu dem ba waxal boppam duy caaxaan ndax kenn ñemewut a dem ci suñ Muntaxa mi siyaara ko ay soxna toog di jàng léegi ñin ñi nga xam ne ay jàngkoor xasida woyefal gi àgg na xam nga loolu pexem seytaan iblis da lay woyefal bu woyefal la yi gën a fondement yi gën a dëgër mooy xasida yi da lay woyefal ne garaaw mën nga di jàng di waxtaan mën nga di wér di waxtaan déedéet dem ba ni góor yàlla yi sax waaw teen ba soxna barsàq yi di roote waaw ku ko ci tiim teen ba la wax de teen ba rek li nga wut fi man doo ko am adduna ak alaxira kon nga xam ni war nañoo tiit ñàng nu soxna yi moom dinañ ci def jotaay loolu dafa jar ñu def dinañ ci def jotaay spécial nit ñi woyefal nañ ko ba jàpp ne léegi jigéen daa ndax man mosuma fàttali gu ñu defal ko benn xalifa sëñ Tuubaa sëñ Mustafaa ci wala njabootam waaw loolu kenn ñemewu ko léegi nag da ngay gis koo xam ne ab jànkat mag lay doon sëñ Ablaat ñëpp di ko béggee mu doon royukaay muy encouragé loolu wala léegi nag boo ko teree nii mën la man pourtant man jànkat sàngam bi damay gis muy dugal ay soxna yu jàng léegi nag yow da ngay am problème bu rëy boo xam ne nga ne kooku moo waroon laabiri ko kon ñun tamit suñu jukko ba pare jànkatu maanaam nañu xam ne xasida ni ngay xam ne defar na la sëñ Ablaat mooy bu fekkoon da nga doon mer sa mer doo wàññeeku na bu fekkoon da ngaa doon kuy saaga da nga koy bàyyi bu fekkoon da ngaa nekk kuy dëngee say waajur da ngay gis ne da ngaa mokk rumbox léegi da ngay tar bi say waajur ndax xasida wa say naa lin sa wàl day wasnaan mooy xasida wajjatoo jël li man teya gis nga li suñu tawaax kon yow bi ngay jàng xasida te sellal ko rek saa yoo ko sellee xasida gi mooy dugg sa biir del defar nga commencé respecté say waajur mokkal leen rumbox dem seen i yónni daal di jël bayit bi wajal saxir naa yu waxeelu kabir maanaam ki la mag nga respecté wu ndaw mi nga yërëm ko nga xam ne yow teggin bi ngay doxee rek moom mooy tax nga xam ne xasida yi defar na waaye tànk yaa ngi jàng xasida di jikkoy ñaaw yi gën a nekk ci yow kon nag su ma jàngee bu baax sëñ Fallou kon ndaw mi ñuy déglu dafa war a xam ni ñàng xasida dafa war a ànd ak sàkku say ngërëm bu baax a baax ndax fi ni xista bi ci maanaam li suñ tuwaa nettali woon ci surkul jawaar moo gën a daw yaram jaamu ko te yàlla boobu nga xam ne ba mu tollee ci sukuraat saxaaba bu mën a jaamu yàlla bañ ñëwee di ko sa baatani pour mu wax laa ilaaha illa dafa am jafe-jafe ngir wax ko yonente bi daal di de loolu mënta nekk sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon nañ ma wool waajuram ñëw mu ñëw mu ne ko ah man de sa doom ji
dama laa bëggoon laaj maam nu mu demee ndax kii ku ko dàq jaamu yàlla amul te suñ taa koy nette si ko jaar waaye bëgg nañ kaa wax loolu laa ilaha illallah mënu kaa wax yaay mi ne ko man de bu dee ku mën a jaamu yàlla jàmbar la mën naa jaamu yàlla mën naa julli waaye de saa yu masaana joteeg soxnaam lay faral yàlla loolu moo tax mu téye làmmeenu saxaaba boobu yonente bi daal di yónnee ay matt daan ne kon nañ ko taal fi balaa moo dem yaay ji ñeewante ji ñëw ci moom mun a jéggal naa ko ca la kooku dogg mën a wax laa ilaha illallah kon nga xam ne loolu ñin ñi jàng xasida war nañ suñ tuwaa ko nettali suñ tuwaa lu mu indi rek mooy bëgg na ñëpp bàyyi ci xel kon yow mi jàng xasida na nga respecté même boroon durus kii wird maxfuus nga xam ne ca yàlla la jógee yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko suñ tuwaa ca gànnaaw daan la booy wird ba sa waajur di wax ak yow da ngay téye per bi nii wax ko nee na kem na mu bëggee nga wax ko nga jox ko wàccuwaay ba mu àggale nga doog a wéyee macha allah xam nga ne loolu war nañ kaa xam macha allah sëñ Fallou xam naa ne day képp kuy topp jotaay bi sa xol sedd na waaw rawatina ndaw ñi nga xam dañoo xemmem yëkkati xasida léegi nag sëñ Fallou xam naa point bi ñuy mujjee mooy jëm ci wàllu baat yi ndax macha allah ku dégg kàddu gi macha allah xam ni macha allah moom nga sa baat moom sa baat mooy li nga ko bëgg defloo ci daaj bi nga mën ko defee kéem na nga ko bëggee ak kéem daaj bi na mu bindoo sëñ Fallou maanaam nan nga fexe sa baat macha allah macha allah nga moom. waaw baat de bu may njëkk a tàmbali sax. maanaam àggoon naa ci découragé ba nga xam ne ma ne ndeke de mbir moo gis la sëñ Fallou Mbacke doon wax rek. kon sëñ Fallou kon su ma déggee baat bi xëyul mel nii kon. déedéet maanaam macha allah waaw baat bi xëyul mel nii. maanaam mooy ndeke de waxu sëñ Samba yi bi moo dugg fii. ba ma ko dégloo mu ne. maanaam ñu bëri dañoo jàpp ne sëñ Samba yi daa ñëw rek te tere alxuraan ñu sol ko déedéet. xaw naa dee ca. jug njël. di jàng ngir mokkal ko. léegi suñ borom dafa am aada bu muy doxee mooy balaa mu laa jox mbir. am na ñu ko defal. mais day bëgg nga jaar ci benn étape. mooy ñin ginnaaw bu ñu duggee ci njàng xasida 2001. di ci nekk di ci nam na bi. gis na ne suñu baat daal day bañ di gaaw a dee. nga jàng benn jësu sa baat man mu loolu metti ma. dafa am fu ñu naan Mbàkke Bool ci suñ côté bu ñu naan course ba. foofu laa daan dem. dama daan jaral fajar bu ma jullee dem lal sama basang di yuux nga xam ne ci sama waajur man laa xamee turu Ablaye Niang. mu ne ma Fallou yow boo moytuñ li ngay def léegi sa baat yàqu comme Ablaye Niang ni baatam yàqu woon. waaye yaakaar naa ni yuuxu ga nga naan yuuxu ci course ba. waaw daawul doon yuuxu neen. daaw ma da nga naan daaj ay daaj. dama daan daaj ay daaj. waaw góor a waay. waaw dama daan daaj ay daana ma yuuxu nii. tey jii am na ndaw ñoo xam sëñ Fallou. waaw ñun suñ borom daf ñoo dimbali suñu xam-xam màcc ci lépp lu jëm ci wàllu baat. waaw waaye léegi si ndaw ñoo xam day dem géej di yuuxu bokkut ak dem plein air. bokkul de. très bien ndax géej dafa am lu ñuy wax brise de mer. brise de mer nag ni muy weñ sëñ Fall da koy xuurloo. kon brise boobu baaxul ci corde yi nga xam ay sidit la ndox mi day xuurloo sa baat. boo jàkkaarloo ndox mi waaw. mi ngi noonu loolu sëñ Ablaye ndaw ñi war nañ kaa xam. waaw nga xam da nga ko waroon ginnaaw. ndax ñu bëri da nga ko waroon ginnaaw mi ngi noonu. kon nga xam ni kon dem tamit di yooxu neen. waaw moom amul njariñ. da ngay daaj di nga xam ni. ñoo lay gën a dimbali ci baat. te weesul daaj cosaan waa gis sëñ ma sàmba sëñ may géy. kon yooxu bi nga naan yooxu course ba daaw doon yooxu nen. déedéet nekkuma comme yooxu dama koy organiser. mooy damay jël njàng mu am melo dama jar sax ma jël laare bi li si nii. te doo tëb rek aj ko itam. déedéet dama koy def nii ndax xam nga baat da nga koy yee ba mu yeew. waaw góor waay ndax baat boo yeewul ba mu yeew nga jékki-jékki force ko. waaw góor waay est-ce que lii man noonu laay def di tàggat même ba ci li ma gëm ne moom laa ci xaw a fore nii mooy njàng mu yàgg fi nii baat di koy gën a defar mooy njàng mu yàgg 4 heures temps yoo xam ne da ngay jàng te du am jug macha allah barke borom taw ku koy def léegi nga gis bu fekkoon sax ba ndax baat moom corde vocale day tawee ko léegi nag fi ni loo gën a jàng lu yàgg day dem ba maanaam si biir njàng bi day dee ko dund benn lay du xadar xam nga lay du xadar jël nga fanaane jàng am benn kilifa bu baax bu ma coordonné waat njàng mënutuma woon wax mais ndekete pas-pas bi nga am ak bëgg ma dem fas man na mën a garaaw moom mënu wax naa jàng mais ndekete damay jàng di jàng ba ci biir mu mel na dañ maa indilaat beneen baat bu bees sama baat moom déggee moom dañ na beneen bi tamit expérience boobu dund naa ko ci jàng ci baat mooy ngay jàng sa baat mel lu xaw a dee moom da ngay fàtt sa noppi nii rek pendant 18 minutes di jàng xool da ngay jékki-jékki rek gis baat bi ñëwaat dëgg la ak soccu tamit dëgg la surtout soccu nep xam nga soccu daa baax loolu nasaraan mi ngi koy wax écho spontané waaw kay nga xam ne boo fàttee noppi yi rek day am écho boo xam ne day branché wu ci yow mooy dekkalaat corde yi moo koy dekkalaat bu matee 18 minutes da nga gis sa baat moo ngi ñëwaat socc bi tamit baat bu dee bi da koy socc mel mi waaw ndax suñu soo bi indi na ko ndax nee na socc day woyofal sukuraat day leeral bàmmeel day tax a yeex a màgget day leeral kaddu fi ne kuy socc bu yàggee kaddum day dem ba reset man ma ko xamee laa fu may dem sama poos naa ngi socc macha allah ndax day tax sax sa kaddu gën a set ak tamit lenn tamit jàpp naa ne tamit man ba ma bëggee am baat dama kaa def mooy durus alxuraan ci kaw macha allah
jàng ci kaw yaa légina amoon isa n sala dafa di ko def na bu yàggee sa kàddu day set dëgg la waaw ak beneen bi tamit ni baax na tamit Sëñ Abdoulaye ni ñu tàggatoo baat doo ñëw rek njàng mi nga teg ko ci kaw asamaan si da nga njëkk ba nga yëg ne sa baat toog na nga jàll ci deuxième bi jàll ci troisième waaye bu fekkee yeewagul nga ñëw force ko ascendance la war a doon waaw kay waaw te tàggatu bi tamit bokk na ci tamit gëm naa ni ndax man fii ni gars yi dañ ma koy tooñ da ngaa bëgg Milady li tax ma bëgg ko man maa ko xam dafa gaaw ci defar baat man ak yow waaw man ak yow kon yow jeexal tàgg tax Milady moom sëñ bi maanaam Sëñ Abdoulaye dafa yéeme koo xam ndax wax nañ ne saa yoo koy jàng yonent bi da nga muñ mbaa mu retaan man ma ko dégg ma ne man lu ma bëgg yonent bi di muñ de retaan ndax moom muñam ak retaanam ci texale ci ñun saa yoo ko jàngee sal Sëñ Tuubaa nee na maanaam yonent bi dana muñ dara ndax xisa ci njaareem ba soxna si nga xam ne moo doon wax sëñ bi sama xarit bi nga xam ne sama waaji rek la koy wax mais ba mu wàccee liggéey ñuy wut ndox muñ ko waajale amuñu ko am ñu xaw a ñaaw njort sëñ bi ne nañ ko denc noonu sa ndox am ñu wax seen xel de xam naa kii di la mu doon def lu caaxaan moo tax sëñ bi ne nañ ko sëñ bi ne leen demeewul noonu malaaka yi ñoo ma sonal ne nañ ko gaaw denc ndax doom bi mokkal baytu mi daal yi masha Allah doom ji benn bayit la mokkal benn bayit kon ñin maanaam ñin liñ am xamuñu ko Sëñ Abdoulaye waaye daal baat moom naa la xamal li ci gën a gaaw moom njàng mu yàgg lool te njàng mi nga def ko escalier di tàggatoo ci sëñ bi ak nodd tamit baax na ci baat lool nodd di ko teg ci kaw ak midaay di yii di ko xam nga li nga wax Sëñ Fall dafa am solo ndaxte loolu nag dafa jafe léegi ci jamono ji rawatina ndaw ñi waaw daanaka ay njàngum 45 minutes 1 heure de temps la ndaw ñi di jàng te loolu defarul baat nangu naa ci Baye Moustapha Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax ba Hizbut Tarqiyyah mu ne ñaanu Sëñ Souhaïbou daanaka suba teel si lañ tàmbali ba timis loolu kooku naroon def fi day génn ba timis nga xam ne seen baat yi dafa doon dee di dekki ci biir njàng di dekki loolu nga xam ni ku ci gën a jekku sa baat rek ci biir njàng mi rek yaay gën a yokk sa kàddu ngir jàppale ñi ci des wallaay ndeysaan kon njàng mu yàgg moom day defar baat xeetu baat yëpp lay defar ñëpp ci yem dëgg la moo gën di dem géej di yuuxu nen wala dem ci benn àll di yuuxu nen waaw mais nga toog di pressé nii nga toog di pressé mu doon xeetu rajas goo xam ni du tëb rek nag ak njàng mi waaye da nga koy jël escalier surtout loolu di ko yëkkati di ko yëkkati ba sa baat toqi waaw ndax baat moom bu toqee rek da ngay gis ne dafa mel ne ñor na te xam nga loolu daf ci am solo maanaam ginnaaw sax loolu si yow Sëñ Abdoulaye bu jàllee waat naa ko ci yàlla wax nañ ma ko ne baat li ko gën a gaaw defar mooy sellal fii ni booy sellal waaw fii ni booy sellal sax boo nekkee ci xasida di ko sellal maanaam day mel ni sëñ bi day am benn sirru bu mu sànni sa baat dëgg la nga jékki-jékki nga ne man baat bi yoruma ko woon fekk de la nga góorgóorlu ci saayir wala nga toog ñu la koy wax fekk kii bi sellal gii rek moom moo la maanaam sëñ bi dala ci gunge macha Allah kon daal baat moom Sëñ Abdoulaye yaa ma gën a xam sax da ngaa baax rek du ma dimbali li nga ci xam xaaj bi xaw ma ko ci waaye Sëñ Fallu may confirmer ni de may confirmer ni maa ngi dëggal ni Sëñ Fallu lépp fi wax ci wàllu baat wallahi kenn mënu cee teggi dara macha Allah waaw li tax daal Sëñ Fallu ma wóolu la ci jotaay bi di laa biir a jàngkat bi rawatina ndaw bi xemmem yang biti na loolu duñ jug ci di ko fàtte wallahi surtout man ñi tax a jóg dëgg man ñi ma tax a jóg waaw mooy ndaw ñi dañ leen a yërëm waaw bëgg nañu waaye xamuñu fi ñuy jaar waaw te loolu xam nga ku mel ni Sëñ Fallu borom xam-xam bu toll nii macha allah buñ ko dalalee yaakaar naa ndaw ñëpp bëgg nañ te ñëpp jàng nañ ci macha allah waaw Sëñ Fallu xam naa ne moom dañuy jëm ci yëkkati jotaay bi waaw doyaluñu ndax ni ma ko waxee sànq Sëñ Fallu li neex ci waxtaanam da koy booleeg yëkkati bi nga xam ni jàmbaara loolu ci njàngum mag ñi xemmem njàngum mag ñi waaw nekk itam jàngkatu fulk macha allah di yëkkati xasida yi ci kuréel ak ci njàngum kenn nekk jàmbaar lool macha allah waaw ñu yàgg ko sopp lool waaw yàgg ko teg fu sori macha allah kon nga xam ni tey yaakaar naa ni tey jotaay bi moom Sëñ Fallu murite na lool waaw tey it mbokki taal bi yëpp bég nañ ci ñuy xamal mbokki taal bi nag ni leen li duuf ci nag bi yëpp xajul ci wallaay dëgg la de macha allah waaw donte nag bu doon sëñ koso la sëñ koso sëy ñu ngi koy ziar moom dala naan bi fi chambre froide yeeg frigo yi congélateur yi nekkee ba léegi daanaka moom lépp ci war a mën a xaj xam naa ni sëyeen summi waaye dina ma jaaxal ndeysaan waaye daal li ñu yéene woon wax yëpp daanaka xajul ci émission wallaay xaju fi de wallaay xaju fi waaye ñuy leeral mbokk taalibe yi Sëñ Fallu ba mi dinañ ko dalalaat ci beneen xaaj beneen partie ndax yaakaar naa ñëpp képp ku doon teewlu jotaay bi bëgg nga lool macha allah ñu leen di ñaan itam
lépp luñ fi wax mu doon njuumte ngeen jéggal ñu ko lépp luñ fi wax mu doon njuumte jéggal leen ñu ko te xam ni nit a matul waaw li nga xam ni itam wax nañ ko te matul ngeen mottali ko fa ngeen nekk te xam ni al insaan moom dafa du mat mukk nit moom du mat al insaan mooy kuy fàtte waaw kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax xanaa di bàyyi rek sëñ Fallou mu tàggoo nuyu am di jàmm yeeg mbokki taalibe yi. waaw sëñ Abdoulaye moom ndeysaan da nga baax rek waaye ñun moom yàgg nañ laa topp ndax ni ma la ko waxee man yaay sama jànkat nga bañ ko daal nga jànkat waaw man daal moom maa ngi lay bégge daal te kóllëre gi dinañ ko jàpp goo xam ne daal ba bis penc rek ndax ñi ànd fii nañ xam ne ànd bi du hasard koo gis mu ànd fii rek yàlla tëggu na ko yàgg surtout na ñu jàng xasida kon ànd bi dañu ñaan mu gën a sax ba ñu tuddante ay doom ba ñu mayante ay soxna waaw loolu moom la ñu ñaan ndax loolu day toroxal seytaan iblis saa yu gisee ay ñaari nit yu ànd ba bokk pas-pas di jëm ci yoon yàlla xolam day jeex moo tax man chaque jour dañoo war a def luy toroxal iblis mooy di gën a jubóo sëñ Moussa Saliou de nee na waaw ñaari murit bu ñu saafontee kenn ku ci ne say bañ génn ndax mbégte seeni bàkkaar rot na loolu xam nga loolu dafa yéene si léegi loolu dafa am solo ba nga xam ne ñun dañoo war a dund loolu di seet sante di demante ndax loolu da ngay gis ne dafa mel ne lay manqué te loolu saa yu bu amee waaw nit da nga daan jekk ay jamono 2003 nga jekki-jekk ku mel na bàyyi jekk mu ne tey damay dem yenn de suite sama waay mais loolu sëñ bi loolu saa yow jugee malaaka te loolu day yokk cofeel ci kuréel day yokk cofeel ci kuréel day yokk bëggante ci seen diggante iblis ba pare lenn ñun war nañ kaa def mooy sëñ Abdoulaye man du ma nangu mukk nit jóge fee di ma wax ci sëñ Abdoulaye dara boo commencé rek ma tëj buntu ndax sëñ Abdoulaye Mbacke tax kenn daanu jëw ci kanam boo ne Moustapha ne yii di wa baax nga xam ne yow doo xamante lay wax tey ji boo ne njaga mu ne njaga de kenn gënu ko bu ko dee yow bëggoon a jëw njaga da kon loolu ñun ñoo war a défendre suñu mbokk taalibe ku ñëw doon te xam nga ci moom ayib nëbbal ko macha allah kon daal li may tàggatoo mooy di ñaan suñu Mouhamadou Mountakha Mbacke mu yàgg fi loolu ba dundam gi mel ne dundum noohin ndax maanaam soxla nañ ko fi di la fasal na bu baax di la ñaanal yow tamit kenn du yow ndax fulku bi kenn mënu la ci jàng xasida yaa ngi ci liggéey lu am solo dañ lay ñaanal cet soxlu la nga àgg fa nga jëm am ñii ñu ko àndal ñëpp di ñaanal lépp luñ fi def na doon loo xam ne daal dañ koy jëla addiya bi doxal ko Sëñ Muntaxa ndax moom suñu lépp jox nañ ko di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi ñun tamit ñu yàgg fi ànd ak moom ci liggéey nga ñaanal Mouride 24 bu baax itam waaw nga ñaanal Mouride 24 bu baax ñaanal Mouride 24 bu kawe lool waaw suñ borom yokk xéwali xam naa sax li ma leen di buñaa boo xam ne bu ñu ko defoon sax dana baax lu mel ne xasida jannaatu xaajara ñu def ko fii ci bërëb bi baax na waaw xasida jannaatu xaajara wala ismu labraar ret nga xam ne gis nga la bayitee ca nekk nga xam danga koy mante jëtt day ubbi wërsëg day yaatal bërëb bi kon daal ñoo ngi ñaan daal bërëb bi bokk ci bërëb yi gën a kawe site bi ak télé bi bokk ci télé yi nga xam ne suñ ko da ci teg loxo barki borom ta macha allah jërëjëfati Sëriñ Fallou Ba wax dëgg yàlla am nañ mbég lool ci dalal gi ñu la dalal te it rëccuwuñ ko benn yoon macha allah yaakaar naa ni képp ku doon teewlu émission bii di Laabire jàngkat bi am nga mbégte fa nga toog ndax ci xam-xam bi macha allah ak ci dayo bi sëñ Fallou bég nañ lool ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal suñu borom bi dara tawul gën a wéeral sa baat waaw defal la ngërëmal sëñ Tuubaa te defal ñu ko waaw ci barke xasida yi ñuy bàyyi waat xel bu baax sëñ Moustapha Saliou jàmbaar xasida googu nga xam ni dañ koy ñaanal mu yàgg fi te wér ñàkk sax ñu ànd fa man ak yow njàgg waaw mënu ñàkk su ko defee mu ñaanal Mouride 24 bu baax incha allah kon mbokk yi doon seetaan émission bi di Laabire jàngkat bi yaakaar naa ne am ngeen mbégte fi ngeen toog ndaxte jotaay bi kat jukki nañ ci lu bari lu jëm ci taarixu mag ñi laata sëriñ bi di jox ndigal sëñ Massamba ngir mu wutal ko góor yàlla yu tedd yooyu sëriñ bi moo ko defal loolu sëñ Fallou ñëw na ci mag ñi nañ daan dundee biir kër mag ñëw na itam ci ndigal lii sëñ Abdoul Ahad Mbacke joxoon sëñ Moussa Salih ñi ñu dajalewaat kuréel gi jaarlu gi sëñ Mayib Guèye ñëw nañ bu baax a baax itam ci melokaanu jàngkat ñëw nañ ci diggante ñàngum démb ak ñàngum tey yaakaar naa ne képp kuy ndaw te xemmem xasida yi am na tey mbind yu tooy xepp mbind yu bees tax yoo jëlee ci jotaay bi ngir mën a gën a xam fi ngay teg sa tànk ndax jotaay bi kat loolu rek moo ko tax a jóg jox repère ndaw ñi ba yow mii ndaw nga xam fi ngay teg sa tànk bu baax a baax kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm duñu yëkkati jotaay bi nag te nuyuwuñu suñu ay kilifa ñu ngi jaar bu baax suñu wayjuru jigéen mu nga xam mooy suñu ndëgër laay di soxna Koura mu Sëriñ Fallou nekk ca New York ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam doon jàmbaari Sëriñ Tuubaa nga xam ne dara taxu koo jóg
lu dul xemmem lu baax macha allah di tabax ay jàkka di tabax ay daaru alquran loolu rek lay def macha allah liggéey Sëñ Tuubaa ak soxna jaar képp ko tax a jóg amiin yaa rabbal amiin ñi ngi ziar suñu papa itam Serigne Modou Kane di ziar bu baax a baax a baax a baax waa Nuuru Daare ni Sicap Rue 10 yëpp nga xam ne fa laa bàyyeekoo di ko jaarale ci jëwriñu daara ji muy Serigne Ahmadou Thioune di suñu kilifa di ziar suñu taawu kër di Serigne Cheikhouna Thioune di ziar itam suñu baay Serigne Baba Kumba Thioune ak waa kër gi yëpp macha allah di ziar mbokki taalibe yëpp soppe yëpp mag ak ndaw góor ak jigéen waaw di leen ñaan ngeen topp jotaay bii di Laabire jàngkat bi te xam ni jotaay bi yéen képp a ko tax a jóg yéen jàngkat yi rawatina ndaw ñi ñu ngi leen di ñaan itam ngeen partagé Mouride 24 di ci abonné di ko partagé di abonné di bës cloche notification bi ngir lu Mouride 24 dugal rek ngeen mën ko saytu incha allah xam naa ni foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi di leen béggee bu baax a baax a baax a baax di leen jox gën gaa tedd wàccuwaay di leen jox dig daje incha allahu rabbi dibéer bii di ñëw ci fii bu juróom benn waxtu jotee incha allahu rabbi ci seen émission bii di Laabire jàngkat bi wa axiru daxweehumu an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu xanaa sëñ Fallou def ñaan dañu soog a yëkkati jotaay bi bismillah dafa ni man ma yëkkul yubasiraka al baaxi bi xatti karamata wa in kuntu an ardi